jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Baye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Baye Sarr ñoo leen di may seen sketch Koorou Baye Dame ak Nene Bakhal ci BMP TV. Salaamaaleykum. Dom fayal di. war naa yow yaay say. yaa ngi si jàmm. waaw weeru koor gi nit ñi di déglu ay say Sam Mbaye ñi di déglu ay Isbu Taraxiya ñi di déglu ay waaraate ay Sadibou Samb nga jàpp di déglu ñii bàyyi nga def. waaw bàyyi naa ko. waaye bu dégloo na nga def. maa ngi kay. yow da nga war maga. waaw dinaa war sama poxtaan yi waaw moo xaw a tàq fan yëpp. waaw ba kii dem daal fële. waaw benn waa bu doon am ne bëgg na koo taal ma ne ko du ma ko taal dama koy watlu. waaw ma bëgg ba da ngaa poxtaan nga xaw ma koo ci sox rek. waaw laa ma pegg yi moo koy daal. poxtaan moom duñ ko wat de. xanaa liggéeyoo. bopp la ñuy wat rek bopp bi rek. bopp bi de. waaw bopp bi la ñuy. kii mën na koo defar. waaw mën nañu ko defar. dafaral ma digal. daa ay gone yi léegi daal. lu ne la ñuy def rek lu ne. waaw gis nga la ñuy def rek. loolu booy naan génneel ma fi ay kii ay safar loolu xaw ma. waaw. indi door bisimilah. taxaw. yow booy wat looy tari. bismillah. ak lan. kese. bismillah kay jeexal na ko xanaa. booy watal rek. watal rek temps yi damaa bëgg ab gel ci korite gi. xam sama jabar dama koy bëgg a fase. ëpp naa defoo am saw lay xeeñ saw am saw. ëpp naa defoo sama jabar day sawlal baam bi ma koy may waxoon na ma ko ne ma day saw. gawma ko. loolu de waaye fan yëpp bu sawee jiñ ma ko rek. waaw waxtaan man day am ba mu rafet. dama leeral la rek ba nga rafet. waaw na rafet de yow dégg naa fi yaa fi war refan kii. waaw fi nekk moom. gën a gi la doom yow dégg naa ñëpp ci yow la ñuy wat loo de. waaw day wat jigéen na. jigéen de moom góor ñi rek lay wat. yow fam karaw rek ngay wat. waaw. boo paree xoolal ma sama naqatal bi fii daa mel daal sëq de. baa ñu yem ci bopp bi rek. déet kon bàyyi ma man kay bu ma doon sama naqatal bàyyi ma. déet naqatal bi kenn koy wataale. waaw. baa ñu eggal ko waay. loolu def na. waaw baax na boo paree wataale sama naqatal bi rek. yow man waay lii de moom xanaa client bi de moom. maa ngi koy doog a am booy da ngay liggéey ma lay liggéeyloo rek. waaye da ngay yem nag. nu ma la mën a wootee lii de. watal rek booy damay watu. ba ma daggee naa wa ñuus nag. dama lay tàgg. ma daggee. xanaa amul kuy jaay añ fii. am na kay may ko fa. ci Assane moo fi jaay añ. yaa wóoroo xanaa. wóoroo. man wóoruma de. lu tax wóoroo danga am ngànt. ñu wóor ta wóoroo. li nga def mooy lan yow. daa ko def da nga lay war a demee ba mbax. dama lay wat. waaye xam leen faytu ma la tous.
ah boo ma fayoo de loo gis de yow. mooy maa xam nga loo gis damaa mën a gis dara laa la wax. ah boo ma fayoo de loo. fay ma la tus laa la wax. picc seen. maa ne loo gis yow. waaw jàmbar mi nga doon naan ah ok yaa ma. góor day góor a waay. góor day dëgër ngëj. yow nga fay ma. lu sama tuum ci yow. ngay lëppar yi dinaa la ba ma fay dara dama ko fay. xam. Assane Mayga mii dee leen ci ñëw ci moom ah. Assane Mayga reefan. mboolem góor ñu ñàkk jom ñi. dañuy ñëw ci Assane Mayga. jigéen ñi gis mbaax. mënuñoo woor nañ ñëw ci Assane Mayga. yaa ngi dégg ñi dëkk ba Dakar Ndiaye. di daw koor bañ seen i doom gis ak seen i jabar na ñëw ci Assane Mayga. man si leen di fa ma daaneel sori na de ñëw fii Assane yow yaa dimbali nit ñi. yaa dimbali nit ñi. ak ndok sax danga koy jaay dégg naa. bu woggee rek avant ndok di jot. nga ñëw nit yàlla ndog xam di dégg naa danga koy jaay. ku bëgg a xëdd Assane gi tayam nga man naa. gaaw na soom naa ne gaaw it maa xaw baax na tuuti rek tuuti kaay. ah tàng na Assane. waay jërëjëf. nii la de. bu set si laay nekk ñëw fayda day. wala dégg nga daal puudar. ni nga may wax. ay wala dégg nga Assane wax ci Assane nga dimbali ma ci lii. toogal toogal. yow Assane ma sa bàyyi neen. waaye nan nga def ma leen yow. dama naan bandi taxat ñibbi ñu kër ga tàmm fu ma jëm ko topp jaxat. nga may ma damay di ko ñëw fi. dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba
ak fi nga xam ne mooy njum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm. waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Baye Sarr ñoo leen di may seen sketch Koorou Baye Dame ak Nene Bakhal ci BMP TV.